asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV jaw dikkati na sama waa ji sa jëf ak léegi nuyu di la ziar waaw gis naa loolu maa ko def sa numéro bi nga xam ne moom laa dugal gars yi ku si bëggati jot sëñ Abdoulaye Diop Khass direct mooy numéro bii ma dugal mooy moom ngay jot te nag wuyu leen ma nag lu muy bañ mooy insister nga yaa ngi kar du la jël du la jël maa ko def espérer dugal numéro am personnel génne booy tuuti nag booy mën a noppale ko tuuti voilà mais nag ku koy kare la bañ du la jël. yow ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm. amiin di nuyu Dominique ca Paris macha allah sa waay la nag mu ngi naan jaw Dominique kilifa la fa nag di nuyu Cheikh Sidaati Diop ci Amérique moom bu ma duggee ci bureau bi rek ma woowee ne ma yaa ngi ci bureau jaw bi. di nuyu Abdoulaye Diop ca Amérique El Hadj Waaka Mbay sama benn soppe Belgique kooku xam na man xam na ku lim juum waaye nañ may comprendre yow ja ngay gis ni lii tey gis nga enveloppe yi ngay gis pour nit ñi di comprendre yëpp Europe la jëm ci ay bagages yu jàmbur la pour nit ki boo ko woowee jotoo ko rek xamal ni muy liggéeyee fii ñaata doomi aadama nga romb fii wallahi barke alxuraan ñaata nit ñoo war a dem parce que nit ñi nañ may comprendre boo gisee ma joxe sama numéro pour yërmande bi ma am ci nit lu mu métti di nga ma jot nga expliqué waaye boo ma woowee des fois bëgg d'accord waaw ak sa soppe d'accord na mais waaw nañu comprendre te vocal yi ñu koy wàññi mu bañ di guddul trop jaw na ndaw yi ut kaaraange chaque jour ma wax ko gis nga boo jigee ndox nga bëri looy sangu guddi xoolal tey kii dama la koy fajal en direct Joal la jóge déjà en direct waaw Joal la jóge li ko jàppee ko Joal te mu nekk ndaw moo tax nit ñi nañuy bàyyi xel te ut kaaraange léegi pour wax la jinne ni mu bonee léegi dama koy laaj mu expliquer pour ndaw bi ci amul kaaraange li la mën a faqasal dafa bëri nit a ngi liggéey mënatul dajal la dara fekki jinne la parce que boo jàppee jinne lu mu lay wax dafa war a tekki moo tax ma jàpp ko dafa war a def lii moo tax ma jàpp ko kon nag yow yaay def sa kéemte lay kàttan pour xeex ak loolu parce que boo nekkee ndaw la sëñ Abdou Junior di wax nee na nit bu yore fukki dërëm ku bon man dégg nga nee na maa bon jaw kii yem na ma de lan moo tax nga jàpp kii kan moo bon man xoolal jël ko li tax mu bon moom jaw ku bon maag moom kii dafa baax léegi man lu tax ma bon parce que dama lay jàpp dégg nga léegi dégg li mu la wax dèjà borom wërsëg bu yaatu la moo tax ma ne la ndaw li ci bëgg a dem na bàyyi xel boppam parce que lii jeunes yi nit dafa bari te lii xeex pour moom rek am na lépp kañ nga ko dugg laa bëgg a xam yàgg na foo ko duggee Joal ci fan ci géej gi ci géej gi ban waxtu njolloor 2 heures foo jaar ci moom ci bakken bi ci bakken bi réew ci moom loo doon ngelaw dégg ko te ñu bëri daf leen a trompé ça veut dire da nga ko bëggoon rey kii yàlla ko bëgg mais lan nga ko def mais kii def loolu naa ko lu ne lan yàqal naa ko lu ne lan dama koy def muy foye boppam waaw fu mu toll nii sax ngóoram wàññeeku na ndax dama yàgg ci moom te yaa ko def waaw léegi boo ko bàyyee ngóor bi dina ñëwaat wala du ñëwaat dina ñëwaat mais il faut nga may ko garab parce que dama yàgg ci moom waaw déjà dina ko bàyyi léegi yow bi nga duggee fii lan moo tax nga dugg dafa dugg rek commencé def lan moo tax nga dugg rek def fii yow mii yaa fi def lu bon wala lu baax foofu lu bon la ci yow baax ci man waaw baax na léegi li ma bëgg xam nga lan la xam nga ni nga ni ci bakki ni nga jaaroon tàllalal tànk yi ne daf mooy fonto wala mer na nag xoolal tànk pour wax la ci ñi du sàngat xoolal fii moment bi xoolal tànk bi si liggéey si ngi ni mu koy néewi la xoolal gis nga lii mooy jinne ju bon léegi lu tax boo laalee fii gis nga xoolal gis nga xam ndax muy vivre parce que ngelaw bi fi solo bari léegi nga bàyyi fii xoolal ñëw fii dèjà mu ngi fii ci loxo noonu la lay làkkatu gis nga génnal ci tànk càmmoñ bi génnal xoolal ngay dem ayca gaaw tuuti génnal ayca gaaw tuuti génnal ayca gaaw tuuti ayca ma may ko doole jaw
léegi yow na nga def noo tudd Fallou ça va ba yaa ngi ci jàmm kaa toog nii diw jinne baaxul Fallou sonn nga de moo jógee si waa ah Fallou toogoo woon ci géej ay waxtu tisbaar nga jékki-jékki rek am loo yëg ah da ngay xale bu ne mais bi nga yëgee loolu moo def ah bàyyi xel ah d'accord mais xam nga des fois li jékki-jékki ngay fawee sa bopp te doo ko tey daf lay dal mais doo ko tey de da lay metti de jigéen rek a ci ne te sa xel jigéen rek a ci ne te da lay metti parce que lu bon li nga àndal la waaye waxal alhamdulilahi rabbil alamin santal yàlla jugal taxaw loolu tànk bi ci suuf tànk càmm gis ko léegi nag foofu mu jaaroon jaww day daal di bàyyi santal yàlla bu baax dégg nga fi nga ñëw fii far la jërëjëf faj naa la ayca léegi jël sa téléphone boobu. la ilaha illallah. demal nga sàmm demal nga sàmm. po sëñ bi fi ne man sama yaram moo simmee ko ah déet sëñ bul dugal ah da nga dugalee noonu sëñ bul dugal noonu waaw donc preuve laa bëgg c'est que sëñ bi c'est que mais nag sëñ bi alhamdulilah sama xol la ma sedd parce que ndeysaan image yi yaa ma ne jaw tàggal loolu bul dugal loolu parce que c'est tellement triste waaj na mi fi soog a ñëw da nga ko faj gratuitement ne ko demal mu dem ay mbiram ubbeeku mu ñëw am ngor am lu mu indaale nga faj ko mu kontaan ndeysaan jël am lu mu teg sa loxo ndeysaan man daal lii dafa ma touché daal ah man mi sax jaw xaw na ma compal nee na la yaay jaw nga de waaw mu dama kontaan ci yow parce que yaay wane affaire yi kon koo kontaan lii ñu wane nii xam lu ñu ci jublu pour ñu bari di ci bàyyi xel parce que am na ñuy foowee seen bopp te xamuñu lu ko sabab waaw gis nga ba pare li ci gën a yéeme dégg nga mu ni xelam day dekk ci jigéen tout le temps kon xam nga ne rab bu bon baaxul jeex na mais loolu day ñëwaat jeex na loolu day ñëwaat voilà justement kon amatuma problème boobu deuxièmement boo gisee garabu ngóor bi mani la jaw nga ni mani la nga ni la man la gis nga garabu ngóor bi ku koy utiliser ci kàttanu yàlla li mu bëgg dafay sotti xam nga lu tax muy sotti parce que tey bu fekkee rab da koo rax daf koy génne parce que ngóor sédit la te sédit rab ñi dañ bàyyi xel loolu ndaw nay ut kaaraange ndaw nay bàyyi bopp bu mu bàyyi boppam parce que bu bàyyi boppam rek mu ngi danger te jaw jamono bii ñu nekk ku ci bàyyi sa bopp yaa ngi ci erreur parce que àdduna moo toll foofu kon nit ñi nañ gën a bàyyi seen xel ñu xam ni defaru dafa bokk ci liy sauver doomu aadama nit ki dafay defaru pour mën a jàll dégg nga kon kaaraange dafa baax ci ndaw lii mooy émission bi ñu leen may fi après maag jaw nag ñu ngi dem ci àll bi jaajëf. oh pop asalaamaaleykum. ay mbokk yi safari seen xaas ñëw na waaw lii la kay lii la léegi nag gars yi xaas kàttan dikk na te nag lu si gën a doy waar mooy amul false amul dara numéro xaas personnel moo si ne mu ngi nii ma xool 77 711 24 39 numéro xaas personnel moo si ne xaas kàttan mu ngi nii sëñ bi lu mu yàlla 30 000 francs 30 000 francs képp ku ko soxla yow lay jot directement foofu lay envoyé fi ngay envoyé Wave wala Orange Money jokkante xaas ñuy def ko si livre yónnee la ko leer na gars yi stock baa ngi nii ku yéex ñàkk lim si defar bariwul